لتح يالا بريل سود الله إلا إلا الله وجع القرآنك فاتلينيو لدول موي سنو تراه ومودي سنو مات تحنا بوارنا نكوي بريل القرآن تدنا بعضب الله نياري جنيك نيار تيمير جرم بن كيور لا إله إلا الله بامنا كل دود بيان يوم لي حكمة في كيلور يفي ياتي يفرك لا لمك لو خمني ak wañeku du ko gar muk ak lu wañeku te du mat muk ak lo xamne ay jamono mu mat ay jamono mu wañeku li mat ta wañeku mu ko gar modi yalla ci jëmam ak malaika yi ci bëgg yalla malaika yi am ngeen gën wañeku ndax yitabuna lailan arwa astro fikar rek moy sen dund ni nokki mel ci yow biñ lek biñ nan biñ fey tuddu yalla rek moy sen liggey ñoñu amu genn wañeku la yaqulu la ma waro moy yafaluna ma yamuro moy yalla mën da am ci ñom ñom da wañeku yef fi li bayiko ci moy yalla malaika yi ñom mat nañ te du wañeku mu li wañeku ta du mat mukk koku modi jamaadi ak ganchax yak bayyi may ñoom wañeku nañ ta duñ mat mukk kenn ku mat neew ci ñoom nonu ñu mar rek nalay mëna mel amu yoonu taamu walli amu leneen li nga xam nak ne ay jamono mu wañeku ay jamono mu mat koku modi doomu adama doomu adama ni tang wañeku ni tang mat lo xamne yi tang wañeku yi tang mat ak matam dafa bayiko ci jëmum ak matam bayiko ci jëmum bandu tagu ak mat mukk ndax ni du tagu ak jëmum waye nak ak matam dafa bayiko ci leneen leneen la modi lan modi tuddu yalla motax doomu adama tayum fatliko yalla rek ni ci waxtu mat tayum fatte yalla rek mi ci ak wañeku nit nak lepp lo xamne modi matam da fay faral di ko tuddé ci doomu adama du ci dëkk wala nga askanu ci giit té japp né giit goga ak yëkëti gula wala dëkk boba ak yëkëti gula do dañ di ko tuddu mukk bo gis nit mo ngi faral maam wa mu rew pangam la wala muy tuddu xeetam da nga dégg wolof man wolof biir la turóor na man tuturóor biir la séeréer man séeréer biir la loolu dañ jàpp ne ak mat la doom ndar na man doom ndar biir la saalum saalum na man saalum saalum biir la kajoor na man kajoor kajoor la bawal na man bawal bawal la lébu na man lébu la du tax ñuy faral di wax loolu dañ jàpp ne loola moo di seen ak mat nit nag lum jàpp ne moo di matam fay faral di ko tudd li deug nak moy nit ki dara du matam moy tuddu yalla bi nga xamé tuddu yalla modik matam nak war na ko beuril motax yalla beuril tuddu yalla ndax ñu roy ko ci beuril tuddu gogu ndax deug deug lolu motu suñu mat bi nga gis ni doomu adama yi yepp ko xamné tuddu ko tabu yalla nga ci suuf ñoñu asman ak lay sentu ñuy leer ci asman ni ki nga xamné ñoy suuf non lañu sento bi di wër dukkati yalla yi non lay mel ci asman ñoy bidiw suufsi ak wéru suufsi ñoy asman di len fentu kon nak jaam bu nek la ko war moy ne bëril tuddi yalla kam katanam de gar nak te ci gëna do adi moy tuddi yalla ci lamiñ boko bërilé mëna am tuddi yalla ci fa xol boko bërilé mëna am tuddi yalla ci fa roo lolu moy faddu jekk ngay tudd ba ci sa do lan lu dum mom ni meuna sopp la lap ci way do to gis dara lu dum mom do to deg dara lu dum mom amna ño xamne sopp jigen rek
dana leen labal ba nga xam ne da nga ñëw tiim leen wax leen duñ dégg nga taxaw ci seen kanam duñ la gis duñ gis lu may lañ bëgg moom dañuy xayaal ba duñ gis leneen lu dul noonu. am na ñoo xam ne àgg nañ ci moom ngir ci yàlla ñooñe bu ñu waxee ne gisuñ dara lu muy yàlla su ko wedd rek la di nga dëgg dëgg.